waay dëgër jooy la Soleil yéen a kaay naan juróom-ñaari téeméeri milliards yi la Sall ngaari lam tooro bur géde bëgg a def Kaffrine Tribune yéen a kaay naan koon déet dikk waa Kaffrine la Soleil naan koon ma ñëw rek programme d'investissement prioritaire 2024 jàpp 2026 moom Sall ne Kaffrine yéen ay njëkk séddu ci sphère administrative mu war a jëlee capital bu Ndoukoumane ba fu sori jaagar rek moom ñëw daal di teg nag ci modernisation lycée d'excellence bi ñu war ko dalloo premier ministre bu Sao Tomé ak Principe ñëw daal di xool vision président Macky Sall naan ko Sall kay yaa man Tribune yéen kaay na ko déet yéen da ngeen di këf gémmiñu sàmb te xamu leen lu muy walis président Macky Sall ma nga ca tournée dëgg la milliards yi nee na nu mi ngi taw dëgg la waaye ay dige la de Sall de man la amul benn milliard boo xam ne toqal na ko foofu xanaa kay lu toll ci junni juróom-ñeenti téeméer fanweer ak ñaar ci milliards moom président Macky Sall dig na ko digee goo xam ni nag boo maytul France daal di xidee ne yi fi njëkkoon rek dinaa leen goo xam ne mësta ànd ak mi ngi xam nga président boo xam ne dañ ne la daanaka ay ñetti weer moo la dese ci bopp réew mi nga taxaw naan askan wi naa leen defal lii naa leen jox lii naa leen tabaxal lii ndax fëgg dënn maa mën koo xam ne sa walis daanaka takk nga ko génn palee ci des yéene kaayub dee média bi naan kay la waroon mooy defu bilan Sall dafa waroon wër dëkkaat yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal gi yépp naan leen lii ak lii laa fi def man président Macky Sall lii ak lii laa leen tàqaleeg ndóol lii ak lii laa fi def ci wàllu wér-gu-yaram l'observateur naan kon na ngay suuxe de ñay faj nëq ci réew mi de ñi ngi amee jafe-jafe Tribune yéene kaay naan kon du foofu kese dafa waroon dem ci gox-goxaat yi naan leen bu dee wàllu njàng meeg njàngale mi defal naa leen lii su dee seenug dundin yokku naa ci lii bu dee xëyug ndaw yi man président Macky Sall wàññee naa ko nii bilan la askan wi daal di soxla woon waaye soxlawuñu askan woo xam ne loof nañu lompañ nañu xiif nañu mar nañu seen yaakaar yankeeku na xale yay faatu ci ndox mi askan wi amatuñu fu nu fajoo daal di sëngéem faatu gi mel ni tulleeg male ci réew mi njàqare daal di juddu ci réewum Sénégal moom Sall naan leen kaay leen may Père Noël maa leen di sowe soxlawuñu Père Noël demal loolu la ko askan wi nar a wax nag Le Soleil naan kon juróom-ñaari milliards la nar a def foofee Tribune yéene kaay naan kon ma ni la Père Noël buy digga ay milliards waxtu woo xam ni gaa yaa ngay sukuraat fu koy jëfandikoo luñ koy doyee ak milliards yi ma ni la fan la ko nar a tibbee ak ban temps lay am ngir daal di ko roof askan woowee Tribune naan kon Sall may ñu rek may ñu ba ñu tàqalikoo jafe-jafe yi nekk jamono ji ci réew mi door a mën a nag wëlbatikuwaat ci yow L'Enquête ko dajee naan Sall ngay fecc moo ne de moom Sall daal la mu def ci réew mi xool na ba seppi tex may ree xam ne daal dëgg-dëgg gàttandu na réewum Sénégal waxtu woowu réew mi moom daanaka tey koom du fi am Tribune yéene kaay naan man ville morte moo nar a am tey ci Ndakaaru nee ñu njaayub carburant amul motocyclette yi du ñu daw ci réew mi Walf ko dajee ne ko wala it ñu am aljuma joo xam ne nar na tàng lool laas naan kon tey jii la ñuy fas ëllëgu Ousmane Sonko ci politique ci réewum Sénégal Le Témoin yéene kaay ne ko aljuma tey jii Ousmane Sonko dina xam fu mu mujjee danañ ko doore ca Abuja terale ko ci Ndakaaru yéene kaay wi naan man niki guddig laylatul xadar na muy fasee ëllëgu jullit yi ca déwén ga tey jii noonu la Cour suprême di fasee ëllëgu Ousmane Sonko ci wàllu politique ci réew mi L'Info yéene kaay naan kon telu na it mën naa ne Mamadou Lamine Diante ci yéene kaay bi naan aljuma tey jii du aljuma bu ordinaire aljuma la joo xam ne nag Ousmane Sonko moo ko moom ci réew mi aljuma la joo xam ne démocratie bu Sénégal moo ko moom ci réew mi mobilisation mënta ñàkk Déthié Fall ne dara bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi rek may mun a busoon naan askan wi nañu jël seeni responsabilité mooy dëgg Tribune yéene kaay naan kon en tout cas fa mu nekk ca kaso ba moom Ousmane Sonko ma ngay woote résistance naan maa ngi wéy di sàkku sama libération ndax nag lin may dundaloo mel ni jaxaan na ma doy na ci réew mi Vox Populi naan kon en tout cas bëccëgu tey du yomb Dakar dem dikk moom nee na benn réseau dawatul Juan Branco naan dañ koo tere dikk ci réew mi Libération yéene kaay naan Bassirou Diomaye Faye ñu lankal ko génnam gi Pape Sané daal di am retour de parquet Mamadou Yatassaye candidat ci présidentielle bi ci Le Point Actu naan xam nga xale yi liñ leen war a wax mooy bàyyi leen di risquer seen dund yéen ndaw ñi wax jakay mooy élection yi tànn leen ña nga xam ni ñoo jara tànn tabb leen ña nga xam ne nag mën na andi coppiteeg joyanti ci réew mi ndax nag kéemtalaay kàttan fas nañ ko yéene bu ngeen nu falee ba ndaw bu ne am occupation mën a moomal boppam mën a demal boppam ba dootul soxlaati lenn loo xam ne dina ko andil jafe-jafe ba muy faat ak bakkanam Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu waa RUD ña ngay toon waa association Demain Sénégal naan leen ak yelleefu doomu aadama buñ salfaañe ci réew mi wax leen ko xam nga intellectuel doyewuñ ko lii wax ñu wax ci assise nationale yi nag est-ce que réew mépp àndoon ca lañ tënk ci assise bi réew moo nekk day am ñi bëgg lii am ñu bañ lii te loolee waa RUD naan leen mooy def charme démocratie Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu Cheikh Mamadou Dieng ma ngay xam le ni moom président Macky Sall day parrainage yi daal dina koy soppi daanaka ndik campagne daanaka duggagunu ci campagne électorale bi waaye wutum parrainage baa ngi mel ni tulleeg màlle le mandat yéene
kaay naan man moom jibisi bu ore fondé xam leen na ni loowu juróomi junni téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci parrain jébbale na ko ngir paluk Amadou Ba mii ci réew mi ngir nag daal di wéy li doxalinu président Macky Sall ci réewum Sénégal Walf Quotidien naan kon juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar kaa ci wopp ji ñu duppee déng daal dinañ koy nemmeeku ci diwaanu Pikine L'Observateur naan kon waxtu woowu day ñi nga xam ne ñoo yor service urologie ñi ngi amee jafe-jafe paj ci réew mi seen bloc ba dafa daal di amuk paan ñetti weer a ngi nii ñu am jafe-jafe ngir opérer yéenekaay bi naan maan ci hôpital Idrissa Pouye la daal di amee docteur Issa Labou chef bu service urologie ak bloc opératoire ba ne benn structure privée moo leen doon abal seen appareil France daal di xidéem amatuñ ko malade bu ñëw war a opérer sax nëq ñu delloo la ba beneen yéenekaay bi naan maan à tout moment faatu gi bàyyeekoo ci wopp googee mën na bari ci réew mi te ba nii bloc opératoire bu paan dong moo ko waral ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm